بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين والسكور وجهت كلي بحمد وسكور أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbokk yi tedd yi mbokku jullit yi mbokk taalib yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci mbooleem gox yi fasantikoo ci àdduna bi mboole seen ak fu ñu mën a nekk rek tey safoo seen chaîne bi nga xam ne mooy kuréel vision au service du mouridisme ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di leen ziare ci seen ëtt bu tedd bi nga xam ne moom ngeen baaxoo di ko ànd ak ñun muy seen émission bi ngeen ñun ci Jawharatul Nafis te seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye di ko ànd ak yéen fas yéene cee yaatal mbindum sëriñ bi ak njàngalem sëriñ bi ak ëttu daara yi ak tasaare xam-xam ak alxuraan loolu nag balaa ñu ci tàmbali dara rek dañuy baaxoo nañ baaxoo def rek mooy muxtaziran li kulli xibrin zi adab xabirin nahwin wa arodin wa adab loolu nag liñ ci jubloo leeral rek mooy li ñuy def du xam-xam yéene la rek te yéene yàgg naa dugal borom fële kon ñu ngi doon ngànt ci jëpp fóor ju yar joo xam ne fu mu dégg baatub arab bu yàqu rek mën koo xam ñu ngi doon ngànt ci moom di siyaarewaat ñëpp ci weeru tedd yi nga xam ne moom la ñu nekk muy weeru shahrul mubarak di weeru koor ñu ñëw nag fii tey ci diwaanu Tëngéej ñenn ñi di ko wax Rufisque ci gox boo xam ne ñun ko miine ci Touba Colobane 1 bis lañ ko miine ñu fi fekk si mbokkum taalibe moo xam ne ab sëriñ daara la di nituk xam-xam di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba di ku sell jëf te xam-xam rek ñor ko ak tasaare njàngalem sëriñ bi yor daara fii ñu yàgg ko fee fekk ci jamono yu yàgg yàgg yoo xam ne booba yu bari sosuwul woon waaye nag boobaak léegi ci lii rek lañ ko mës a xam te macha allah ñu ngi ñaan suñu borom ci barke bi sëriñ bi wax rek ci nabbaxtani faltazid xilman wa maarifatan wajahal xayaati ajalan xayra mamnuni suñ borom defal ko moom mboolem dong yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk te ak jëwriñu daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak moom seqal nañ liggéey bi kon balaa ñuy sori rek dañ koy jox muy sëñ Abdoulaye Jonn ñenn ñi di ko wax sëñ Abdou Paté jox ko mu nuyoo bu ko defee ñu soog a sóobu ci lef mi sëñ Abdou bisimilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aoudu billah bismillah alhamdulillah inna walillah wa ma tawfiqi illa billah waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddir lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid bara'i. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare waa kuréel Touba Vision di am mbégte lool nag ci teew bi ngeen teew ci daara ji ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñooy seetaan émission bi waaye tamit di nuyu di ziyaare kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi kenn ko ne ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko jox wàccuwaayam lu mel ni sëñ Mass Babou sëñ Ahmadou Diop Cheikh Mouhamadou Lamine Laye ak mbooleem waa daara yëpp kenn ku ne ñu ngi lay nuyu di la siyaare di am mbégte lool nag ci teew bi ngeen fi teew di fas yéene incha allah rek ni nga ko waxee rek am ay kaddu yoo xamante ne kaddu fàtt leen lay doon ñu def ko ak sunu mbokk taalibe yi incha allahu rabbi. alhamdulilah ala kulli haal sëñ Abdou daa mel ne nuyoo yooyu matale na te sell na macha allah yàlla na ko suñu borom def yi wu ci daraje sëñ Tuubaa te wasaare ko ci mbooleem fa ab jullit mën a nekk rek ci kaw suuf si daraje yonent bi alayhi salaam. kon xam naa rek dañuy njëkkanteeg waxtu wi sóobu ci li nga xam ne rek moo ñu fi dajale ñun ñëpp rek muy soppi suñu laabu fas kon jublu ci li nga xam ne moo ñu fi bokk dajale ni ma ko waxee woon te tey ñu jukki woon xasida goo xam ne buñ ko tuddee rek xel yëpp dana dem ci weeru koor dana dem ci sëriñ bi waaye dana dem ci gànnaar waaye dana dem ci tolluwaayu jamono muy xasida goo kaane xaqan xasida googu nag lañ fas yéene tey suñu sëriñ daara bi ñu fekk si di suñu kilifa di suñu wëllëre di lépp ci ñun rek macha allah ñu fekk si ko fas yéene sóoboog moom ci lef moomu fas yéene te bégalanteeg taalibe yi ngir dàkk ci ngërëmu sëriñ bi kon dañuy bàyyi sëñ Abdou rek mu taarixal ñu xasida gi wax ñu ci lenn loo xam ne mooy tax mu ubbil ñu bunt buñ mën a sóobu xasida gi kon sëñ Abdou bismillah. jërëjëf Cheikh Ibrahim ñoo ngi santaat bu baax ci question bu am solo boobu ñu fas yéene waxtaane genn xasida boo xamante ne ku tedd gi moo ko bind muy Cheikhuna Cheikhul Khadim waaye laata ñuy dugg ci xasida googee dinañu fàttali tuuti rek lan mooy xasida ndax loolu day am solo mbir moom boo ci bëggee waxtaan dina yella
nga wax loolu lu mu doon ak loolu taxawaay bi nga xamante ne am na ko ak wàccuwaay bi nga xamante ne am na ko. xasida boo xoolee li ko ëmb daa bari boo xoolee baatu xasaayid ci tënk rek xaaf gi mooy qiraatul quraan, saad gi mooy salaatu ala nabi, alif gi mooy i'lamu, beneen gi mooy anna allaha waaxidun, beneen bi mooy duumu ala zalika. nga xam ne soo xoolee xasida li mu tënk yépp day loo xamante ne njariñ la. ci biir xasida dinañ ci gis xasida yoo xamante ne xasida jihaad la, am na xasida yoo xamante ne xasida shukr la muy sant yàlla, am xasida yoo xamante ne ay salaatu ala nabi la. xasida loolu la làmboo, kon li mu làmboo rëy na. moo tax sëriñ bi wax ci lu bari ci li nga xamante ne sunu borom da ko dëxañ ci biir xasida. doomu aadama dina àgg sax ci benn kuréel, maanaam jóge ci kuréel dem dugg ci beneen kuréel, maanaam nga jóge fenn àgg fenn te li tax nga mën faa àgg mooy xasida. Sëriñ Tuubaa day wax ne xasida dina jël nit yóbbu ko mu àgg ci yàlla ci sax lu dul sax muy dugg ay xalwatu. tuwassilu ahlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abha kama ahna. waaye xasida Cheikh Ibrahim dafay tarbiya nit ni cheikhu tarbiya di tarbiya, ni cheikhu tarxiya di tarxiya, noonee lay xasida di maam di def. wajhal isharati ka cheikhi tarbiya, wajhal ibarati ka cheikhi tarxiya, kitaabati xaaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maxaama. kon xasida day tolloo sëriñ boo xamante ne mooy tarbiya nit, mooy tarxiya nit. xasida am na boobu maqaama. sëriñ bi sa dem na bay wax ne sax samay xasida ñoo gën a kawe yooyu. xasidati faaxat suyuuqu tarbiya fi kulli xayrin wa suyuuqu tarxiya. kon xasida lu am solo la. xasida day yëngal xol yi nga xamante ne ñooy xolu waa ahlu badrin. Sëñ Tuubaa day wax ne haajat xasaa'idi xuluuba ahli badrin wa saaraxu li xifzi ahli. nee na samay xasida day yëngal xolub waa ahlu badrin, waaye yemuñu sax waa ahlu badrin ñooy wattu sama ñooy. dellu waxaat ne haajat xasaa'idi xuluuba saalixiin wali yaqulu llahu su'li kulla xiin. samay xasida day yëngal xolu képp koo xamante ne ku baax la te yàlla daf may wommatal li nga xamante ne mooy sama mbébét. dellu waxaat ne haajat qasaa'idi xuluubul amala li arshihi wa hiya busharun lil komal. samay xasida day yëngal xolu ñi nga xamante ne ñoo tee ars. dellu waxaat ne haajat qasaa'idi xalba kullu man lahu saadatun walin xaadal amal. samay xasida day yëngal xolu képp koo xamante ne ku namata xel. kon xasida alhamdulilahi rabbil alamin. am na fu muy waxee ne sax am na samay xasida yoo xamante ne faaxat xayral quran wal xadis. ñoo gën a kawe lu dul alquran ak xadis. kon loolu mooy xasida. xasida gi nag ñu fas yéene waxtaane ci tënk muy wakaana aqan alayna nasrul muminin. li ko composé daa bari, li ko tënk daa bari. ndax sëriñ bi mi ngi ko bindee fi naan gànnaar ci barab bu naan xomak foofee la ko bindee. waaye mi ngi ko bindee ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. ci atum jak sasin muy 1323. bisub alxames ci yoor-yoor. fekk ne laataa sax dara di xew naar yi nga xamante ne ñoo nekkoon Mauritanie dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe yu tar lool, jafe-jafe yu metti lool.
ñoom ñu daje ñu ne kon xaaral ñu dem ci sëriñ bi wax ko kat mu ñaanal ñu yàlla jafe-jafe yii nga xamante ne moom la ñuy dund suñu boroom dund ci guddi gi am na benn naar bu tudd Abdullahi ibnu Abihi moom moo gént arafu wa kaana haqqan ñu xëy suba dem ci sëriñ bi ñëw wax ko ne ko ñun kat dañoo nekk ci ay jafe-jafe am ci yow yaakaar ñëw ci yow ngir nga ñaanal ñu yàlla ngir jafe-jafe yooyu suñu borom teg ko naar boobu nekk li ko ne démb kat gént naa arafu wa kaana haqqan ci saasi sëriñ bi dugg ci biir xayma gi jël xaside gi jox ko muy bind mu tooy xet ñu ne ndax da koo bind ci jamono boobu dafa dem rek bind ko wala da koo bindoon xaar ñoom ñu ñëw mu jox leen ko. waaye daal ci gàttal diggante bi moom bind xasida xaju fi daal loolu lañ jubloo leeral. déedéet bind xasida xaju ko. wala ci biir xasida gi sëñ Tuubaa di wax ne. asaluhu kawnatihil xasida xaariqatan li xaadatin mufida maa ngi ñaan yàlla asaluhu kawnatihil xasida xaariqatan ñaan naa yàlla nekk xasida gi mu doon xarbaax kon wakaana xaqan xarbaax la ndax bañ ko waxee rek ci saasi la dugg ci biir génn ko jox leen mu doon mbind mu tooy ñu la kon da koy bindoon xaar wala dafa dem rek bind ko wala sax mu doon xarbaax mu ci maa doon xasida gi moom noonu la nekkee kon ginnaaw géej la. waaw léegi sëñ Abdou daal balaa ñoo dugg ci tolluwaayu xasida gi ndax fi ne nii moom yaram wi tàmbali naa tàng man moom fi mu ne damay daanu jël man noonu laa def xam naa li balaa ñoo dugg ci tolluwaay bi na xasida yi dafa mel ne wax nañ ne ñetti tolluwaay la ci sëñ bi dajale ñetti bunt daal maanaam wala ñetti diiwaan la ci boole nu mu ko mën a tudde rek yaa xëy na yaa may gën a xam ne mu jubloo leeral waaye balaa ñu dugg ci loolu da nga may defal tuuti as comp ci gànnaar xam nga bi ñu yóbbu sëñ bi gànnaar waaw ñoom naar gànnaar yi segam ñoo dem buubu ak seen mbooloo ci njàqare fan lañ sa yuju bu diggante boobu laalal ma ci tuuti soog a dugg. nga sëriñ ba mu nekkee ci biir géej gi. suñu borom dafa am ay may yu mu ko digoon. dafa am ay may yu mu ko digoon. may yooyu nag suñu borom xamaloon na ko nag ne ko gànnaar àll gànnaar. xam nga Cheikh Sidi Baba Cheikh Sida bi. moom jàppoon na ne sax sëriñ bi taalibeem la. nga xamante ne ba sëriñ bi ñëwee gànnaar moom daa àndaloo ak moom. day jékki-jékki ne sëriñ bi kàndam sëriñ bi topp ko am bis mu ne sëriñ bi ñu dem sëriñ bi ne ko amaguma ndigalu suñu borom. moom Cheikh Sidiya Baba. moom Cheikh Sidiya Baba. mu ne ko amaguma ndigalu sama borom. naar yooyu dem ci sëriñ bi ci Cheikh Sidiya Baba ne ko kii sa taalibe bi kat daa mel nii daa xaw a kéemaani ndax yaa ngi jóg di dem nga ne ko kan dem mu ne moom amagul ndigalu dem. mu ne ko moom xam na ne man awma beneen sëriñ ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baana lu kulli man lahul maqulu anna wasilati huwa rasul te fekk na sax moom gàddaay yooyu muy gàddaay di dem ndekete juróom gi moo taxoon juróom gi bu nekkee fenn ba nawet bi xaw a kéemaane mu gàddaay dem feneen sëriñ bi daa jàpp ne sax jëm yàlla moo taxoon mu gàddaay ndekete sax moom li taxoon muy gàddaay mooy ay juróom lu ñuy jëfandikoo. am ñax daal am ñax mu juróom rek moo tax muy gàddaay ngir loolu jëfandikoo ko la moo taxoon muy gàddaay waaye nekkul woon ngir jëm yàlla suñu borom waaye ba fa demee ba sëriñ bi demee ñoom xam nañ ne jëmm ji moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag sëñ Abdou dañuy daal di dugg ndax waxtu yi fi mu ne man sama technicien yi li ma may daa bëriwul te damaa bëgg ñu dugg ci xasida gi ak yeneen ndax ba dara ñu ñëw ci kanam. maanaam xasida gi rek. waaw léegi dañ dugg rek. day xasida goo xam ne xasida cant la. Sëñ Tuubaa da ko wax ci biir xasida gi. zintu xasidati tihi shukura walam tazal ya maliki shakura kon xasida sant yàlla la. sëriñ bi tënk ko ci ñetti aaya. wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin muy benn aaya fastajaaba lahum rabbuhum muy ñaari aaya ak fala taalamu nafsun ma u'fiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu ya'malun sëñ bi wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin ñaar fukki bayit la ak ñett boo se boolee shidda gi muy ñaar fukki bayit ak ñeent sëriñ bi wax na ko ñetti yoon ci biir xasida gi waaye xoolal foofu Sëriñ Tuubaa la mu fa def 24
nga def ko 24 def ko 24 muy ñaata ñetti yoon 24 fois 3 mu jox la 72 mooy bikun kon xasida la goo xamante ne xasida kun fa yakun la dana ñëw ci biir xasida gi bu njëkk bi mi ngi tàmbalee wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur mi ngi jeexee nafayta iblisa li gayri abada fi chahri za wa kulli man lam yaabuda mooy première 24 bayit deuxième bayit bi waji liman qad amanu wa aslamu wa ahsinu mujila man lam yuslimu mi ngi jeexee najayta man bi yataallaqu maha min ash-shayatin fa shukri yasma ñetteel bi mi ngi tàmbalee wajjahtu shukriya ila arrahmani almalik rahimi zil azmani mi ngi jeexee yasir lahum bihi lazi taassara fa kullu ma yasartuhu tayassara ñett yooyu nag mag ñi dañuy wax ne démb la tey ëllëg muy ñett yooyu Sëñ Tuubaa dëxëñ ci biir wakaana xan muy démb ak tey ak ëllëg ñaareelu bayit bi ñaareelu aaya bi mooy fastajaaba lahum foofu sëriñ bi ñaari yoon la ko baamu ñaari yoon la baamu fastajaaba lahum bu njëkk bi mi ngi tàmbalee faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yasxadu bi dayri jeexee mini loon fa hamdin wa shakur za xidmatin lil Mustafa abdi shakur ñaareel mi ngi tàmbalee aataytani l jamia duuna salabi wali taquuda suala waxta talabi mi ngi jeexee lii awsi alladi uridu wanfa bi yàlla wara yaa muniyan an midfai xol béet bi lii awsil lazi uridu wanfa bi yàlla wara yaa muniyan an midfai yàlla moo ko jokkale moom nee na suñu borom moo ko defal loo xamante ne ci moom wanfa bi yàlla wara ci moom lay suñu borom di jëriñee mbindee fii bokkul ak bayit boobu nafaani wa biya yanfaul wara kon xasida googu muy ñetti tolluwaay yi wakaana aqan fastajaaba ak fala taalamu waaye xoolal li nekk ci biir parti bu njëkk ba ñaan yam fa ñaan maxawta xasda durri lii bil muntaha wa xutta lii ma wadduhu zawu tuqa yàlla faral na ko mbooleem lor yi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wommatal na ko mbooleem li nga xamante ne way ragal yàlla yi duñ ko bëggoon nee na suñu borom maam jox na ko waaye mu ci wajjahta lii maa laa yazaalu ajaba fi abadin li saalihiina nujaba mbooleem gaa yi baax yi la ñu amoon ci ay tànneef la ñu amoon ci ay mbir Sëñ Tuubaa nee na suñu borom jox na ko waaye madatta lii madada man laa yaafa alayhi shay'un juttali bil axfa xuluba jumlati al ida tawajjahat li xayri durrin wal muna lii wujjahat xuluba jumlati alladina aflaqu liya tawajjahat wa rabbil muslixu ñaan yooyu la def ci biir xasida gi waaye nag ñaanal xeet wi xafiidu ummata xafiidu sun ummata xayrul mursali an alladina kafaru bi rusuli waaye xoolal xud lahum nasran aziza ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila loolu xeet yonent bi lay ñaanal na leen yàlla defal li nga xamante ne mooy ndimbal waaye ndimbal li na am fii ci àdduna ak ëllëg waaye na leen suñu borom bégal yi nekk fii nekk fële ñaan yooyu moo nekk ci biir waaye tamit ne leen suñu borom dàqal lépp anin tafat madarati wa balwa bi fadli mu'min li yaqaadal xulwa bayit boobu mooy 57e bayit boobu wax nañu ne ku bëgg a am teddaange da koy faral di jàng anin tafat madarati wal balwa bi fadli mu'min li yaqaadal xulwa mooy 57e bayit ci xas di nga xamante ne mooy wakaana aqan tolloog majid soo bëggee am teddaange bit boobu dee ko jàng lahu shukuri ila al jannati daaril muna wal amni wal minnati mooy 58e bayit te janna boo ko adatee mooy 58 kon soo bëggee àjjana dee ko jàng waaye xoolal bayit bi yaquudu li
kun fa yakunu xaaji minka bila iqdin wala taxaaji mooy 23e bayit ne la xasida gi xasida kun fa yakun la te biru soo ko adatee day jàpp 1022 muy allahu fukki yoon ak juróom-ñaar ikshif li al asrara wal xawaamida yaa xayra man kashafa sirran xaamida loolu moo nekk ci biir xasida yi mboolem secret yi lay suñu borom di wuññi. waaw sëñ Abdou man de xam naa ne damay tuub rek ndax xam naa ne sax suñu mbokk internet yi li may def ni moom damay ragal ne dañ ma ci teg ay daan ñu sant Jóob ak yooyu waaye nag nañu xam ne fi mu ne moom daa am lu ma bàyyiwul. te damaa bëgg na xam nga. fu mu ne nii ñoo ngi ci benn bi wakaan. waaw ñu ngi ci benn. ñëwaguñu ci falaa ta'lam. déedéet moom kay sëñ Abdou. ñëwaguñu ci na fastaja. yow kay li nga may dimbalee mooy. waaw da nga may fexeel rek doxantul ma ci bayit yu mandargaal ne sëñ bi comme tey xam nga identification xasida gi tey bu ñu doon wax ne ci weeru koor la ko bind bayit yoo xam ne dana mandaxe ko weeru koor. waaw nga xam dana ci tudd weeru koor yu demee noonu. waaw mais dafa am boo loo xamante ne dama bëgg ñu fàttali ko. waaw ci bisimilah. lu neex la. sama waxtu wi rek laay njëkkanteel de. te duggaguñu Badar duggaguñu bisu maam Cheikh Ibrahima Fall te war nañ faa dem. waaye léegi mu ñëw ci ñaar yi. ci bisimilah. kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasiru lil muminina innaka la haadi l basir gis nga secret ixlaas boo ko adatee ñaata la 972 la 972 waaye sëriñ yi foofu juróomi tur yàlla yi muy wali xadir nasir haadi basir boo ko adatee mu jàpp 972 kon boo nee kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasiru lil muminina innaka la haadi l basir jàng nga ixlaas 972 fois. waliyu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa xayu wa yaa xayumu yaa mukramiya boo ko adatee 1155 la mu toll ci 21 mu jiibu waaye fi ma koy jeexalee ñu dugg ci badar wala leneen mooy huwa al ilahu wa huwa ar rahmanu wa huwa ar rahimu wa lahu al azmanu boo ko adatee 903 la 903 mooy latif juróom-ñaari yoon day def asraar xam na ne 903 loo ci ñaan yàlla suñu borom nangu 903 loo ci ñaan yàlla suñu borom nangu waaye 903 nga naan yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu 903 fois boo nee huwa al ilahu wa huwa ar rahmanu wa huwa ar rahimu wa lahu al azmanu jàng latif 903 fois. waaw léegi xanaa sëñ Abdou loolu moom xanaa kay lii tax sëñ Moussa Ka naan ko sa mbootum xalimaa raw dëbboo su Moussa te way dee ya nga dekkal teewoon na Isa. amul sikki sàkk ndax li nekk ci biir xasida yi sëñ bi kenn xamul lu mu doon. waaw kay moom rek ko xam. waaw kay kon jaam léegi nag moom dañuy jéggal rek xam naa ne fi ma koy dogee moom danaa joxe alamaan su ma noppee waaye nag nañ ma jéggal ndax waxtu wi laa njëkkanteel te Badara ngi taxaw di ñu xaar bisub Cheikh Ibrahima Fall bi mu ngi nekk te wax dëgg yàlla yooyu war nañ cee dugg bu baax a baax a baax kon sëñ Abdou waa Rési moom ñoo ma njëkk a daanu moom nee nañ daal il faut nga laalaat tuuti ci xasee gi ndax xam nga am na bayit yoo xam ne weeru koor xam nga naajay turab bi ak xeetu bayit yooyu. waaw ayca kon bisimilah nañ dugg badal kon nañ dugg badal léegi nag balaa loolu. xam naa damay def nii rek sëñ Abdou. waaw balaa ñoo dugg badal. damay centré ñetti bunt. ci biir weer wi. laylatu xadar mi ngi ci. gisee geeg Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ bu mag bi suñu yaakaar ji mi ngi ci. xasootu badrin mi ngi ci. bu ci ne am na tolluwaayam. dëgg la yaay xool foo ci dalee. man dama lay bàyyi rek mi ngi noonu. loolu gars yi naan la balle est dans votre camp daal. yaay xool noo koy lijjante yow. damay ñëw ci badar. kon bisimilah. ndax moo tombeek tey. bu ci xajee ñu dugg ci yeneen yi. ayca bisimilah kon. fukki fan la ak juróom-ñaar ci weeru koor. la ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fukki at ak benn mastafaj. waa mag lu ne nag def nañ ko lu ne façon méthode bu ne def nañ ko yonent islam ak ay sahabaam. Cheikh Ibrahim dóor nañ leen embargo nañ leen rey nañ leen sax ndax ki njëkk a faalu ci lislaam jigéen la muy Sumayya ki ci topp mooy borom këram muy Yaasir loolu yëpp am na yonent bi mësta fayu ba mu gàddaay dem Medinatul Munawwar ñaareelu at ba la ko suñu borom jox ndigal na ko léegi nag mën ngaa fayu urina
lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa anna allaha ala nasrihim la qadir. yàlla moo ko jox ndigal na ko léegi mën ngaa fayu. ñoom ba ñuy gàddaay di jógee Màkka di dem Médine dañ faa bàyyi woon si seen alal gis koo xamante ne am na ay magasin yu bari war a gàddaay ne damay jël yéefañ ne ko doo jël dara soo bëggee mën na la gunge benn simis bi nga am ñu ànd ak yow ba ca frontière ba nga dem mais dërëm du la topp. ci bi ñuy gàddaay di fekk yonent bi alayhi salaam bi ñuy gàddaay di fekk yoon di jógee Màkka di dem Madinatu Munawwara nga xamante ne amoon si ñoo xamante ne ay millionnaire lañu woon ba ñuy gàddaay ba ñuy génn Màkka ñoo gën a pauvre ci way pauvre yi. ah loolu de mooy jaayante moom. loolu mooy jaayante ndax ñoom dañoo jaayante woon nag inna allaha ishtara min al muminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna dañoo jaayante woon seen bakken dañoo jaayante woon seen alal waaye nag dañ daan toog ba ci yàgg Abu Sufyaan ànd ak ñenn ci ñoom dem di jëndi ay marchandises waaye buy jëndi marchandise dañuy jaar ci wetu Médine dem Saam yonte bi na xaaxaa léegi lii def mooy su Abu Sufyaan di wàññeeku nañ ko kar ku bëgg a ànd ak ñun saxaaba yi am ñu génn lu mat ñett téeméer ci tënk ak fukk ak ñett génn dem ngir dogaale njëgg mi nga xamante ne Abu Sufyaan moom la jële woon Saam waaye moom ci xarañam ba muy ñëw laajte na ñu xamal ko ne kat gis nañu ñaari fas yu naan ci benn barab mu dem ci foofu noonu xool gëléem yi mu xool neefere gëléem yi mu gis ci li nga xamante ne mooy tàndarma mu ne lii tàndarma moom ñii waa Médine lañ kon ñii dañoo bëgg a jël suñuy jumtukaay yi ci la teggee kon foofu xereñ la fa jëfandikoo daal xel. ak xereñ mais laata loolu Abu Sufyaan amoon na ku muy yónni Màkka ne waa Màkka ne leen gaaw leen Seydina Muhammad mi ngi dogaale ngir jël suñu alal te boobu Abu Sufyaan mi ngi yore junniy gëléem yu saf yu sëf ay marchandises tey boo ko doon xayma tey ay milliards yi milliards waaye ba Abu Sufyaan teggee ba njëgg ñu mucc fekk nag waa Màkka ñoom génn nañu. njëgg moomu Abu Sufyaan moo ko moom waa Màkka ñoo dajale seen alal jëpp. jox Abu Sufyaan mu jiite ko ngir mu dem Saam jënd ay marchandises ñëw indi ko fi nga xamante ne mooy Makkatul Mukarrama. alhamdulilah. waaye ci tënk. ba loolu amee waa Màkka yëg ne Abu Sufyaan mucc na mais ñoom ñu ne comme que ñun yàlla dimbali nañu ñële ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett. te ñun junni lañu ak yu toll. li ñor si ay matériel kenn xamul ni mu toll. dañuy attaqué dañuy dem buñ demee Badar ñu massacre leen topp sax ñetti fan jubilé soog a ñëwaat. léegi nag sëñ Abdou gis nga xoolal li ma doon wax rek damaa dal fi mu ne nii sama régie bi ñu ngi may wax ne ma li ma desee ci waxtu daanaka matatul sax xanaa fukki minute maa def daanoon noonu sax yokkal sama minute bopp waaye kon te Badar a ngi nii duggaguñ ci Cheikh Ibrahima Fall léegi daal gis nga da nga may tënkal rek da ngay comp ñaari bayit ci Badar rek. moom kay taxañ lay doon moom xam naa ne moom naan gu yokk mar la rek dañuy faaw ñu defaat jotaay. xam naa ne moom si moom. waaw moom xaw ma noo koy lijjantee waaye di nga laal Badar laal Cheikh Ibra waaw moom daal xam naa ne. yow man bi stadal midaal. yow man bi stadal qitaal. yow ma taarufi rijaal. yow ma rida wal wajami. loolu rek doy na bis bi nga xamante ne ci la waxtu bi daa jot. bis bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa nee na. ci bis boobu la ñu xamee góor yi. yow ma taxaw du fi rijaal. métti woon na. lool. waaye ba yonent bi taxawee xam naa li ma bëggoon wax yéeme na. ashiru alayya ayyuhan naas. damaa bëgg diisoo gi yéen samay saxaaba. Abubakar moo jóg ne ko tey jii bisub dee la bisub dellu ginnaaw. Omar jóg. na ko tey jii duñ dellu ginnaaw dañuy ànd ak yow yonent bi ne ashiru alayya ayyuhan naas boobu mi nga bëgg a wax waa Ansaar ngir ñoom ñu wax ñoom. dafa bëgg a yëngal seen jom ba xam. waaw. Zubayru moo jóg na ko jarul nga ñuy wax. Miqdaad moo njëkk a jóg na ko ñun duñ la wax la waa Muusa waxoon yonent Yàlla Muusa demal yow sa yàlla ngeen xeex duñ la ko wax de. tey jii boo xuusoon ci digg ñu ànd ak yow dañuy faam waaye yonent bi ne akoon alhamdulilah maa leen di bégal nag yàlla bégal nañu imma yàlla dimbi lañu imma ku ci faatu doon koo xamante ne ku shahid la Cheikh Ibrahim. waaw ndax dafa am
yonent bi daf leen waxoon ne leen xare leen rek wala daa nekkoon ci biir sàppe si am na bayit yu koy firndeel. yonent bi salaam nekkoon na ci biir. waaye nag mujj gi ñoom ñoo ko ne demal toog ndax moom ñaan na yàlla ba yàlla wan ko li nga xamante ne mooy victoire bi. waaye ànd na ci biir. am na fu ko sëñ bi tuddee amal ne xat xaama xeet yooyu. xat xaama xeerul bachar. ndax xiyaaru zumar. moom nekkoon na ci digg bi. ànd ak ñoom. waaye nag mujj gi gars yi ne ko demal toog bàyyi ñu. ndax ba ndimbal ñëwee bu mu gisee bañ na seen naa jibril ànd ak ñi nga xamante ne ñooy malaaka yi summa nahaa mina sama xeerul wa jundun azuma ay malaaka yoo xamante ne ñoo dimbali ñi nga xamante ne ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam. xëccoo de man ab dund laa ci xamoon mais damaa déggoon ne bésu Badar gars yi dañ doon xëccoo dee. wal kullu minhum sajua yaqiha aw yusraha li xobbi maa lil umami tanaazuful mawtuma xëccante de kaay dee ñu njëkkante man damay dugg fii faaw xam nga bàkkaar bu dee daa nekk ci en arrière ci xeex en arrière kenn amul droit en arrière nii rek avant tanaazuful mawtuma dañuy njëkkante dee wal kullu minhum sajua képp kenn ci ñoom jàmbaar la yaqiha aw yusraha kaay ma ne la wala yow kaay reew lenn ma ko waral li xob bi maa ngi rumam bi. asalaamaaleykum. waaw déet sëñ Abdou moom koy da ngay kon xanaa da ngay dimbali ma rek ñu man dama leen koy ñaan moom da ngeen ma koy dama koy majal Cheikh Ibrahima Fall ñaari baat rek ñaar fukki fan xam nga ne fi mu ne ñun bu ñu ko talee nii wax dëgg yàlla Cheikh Ibra la waaw kon nag kooku moom lu mu gàtt gàtt waa régie nañ ma dama leen di majal juróomi minute rek. képp lañ ci wax waaw Cheikh Ibrahima Fall rek. mooy la Sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibrahima Cheikh Abdou Karim Touré. la Sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Abdou Karim Touré. Cheikh Abdou Karim Touré li ko Sëñ Tuubaa waxoon lu mu doon. daa jël loxoom. teg ko ci bët bi ne ko Abdou Karim. mu ko Mbàkke. mu ne loo mën a gis. Ibra raw Abdou Karim jël loxoom teg ko ci nopp bi mu ne ko Mbàkke. mu ne ko loo mën a dégg Ibra Faal raw na. doom laaj la moo tax. lan moo tax Cheikh Abdou. Sëñ Tuubaa ne. dafa maa teg sama yàlla teg. boo gisee Cheikh Faal raw ku yàlla bind daa teg Sëñ Tuubaa fa yàlla teg Sëñ Tuubaa mooy kenn la ko. xam na mooma njëriñ li ci moom la ne law alima annaas maa huna la baadaru ila talabihi walakin lama jahilu talabu gayruhu Sëñ Tuubaa nee na nit ñi bu ñu xamoon ci man dana gaaw mu sàkku ko waaye li fi ne dañ ko réeree tax ba ñuy sàkku la neen Cheikh Fall nag daa xamoon la nekkoon ci Sëñ Tuubaa te bëggoon ñëpp jëriñu ci. mu ñëw wane ko nañ leen ci kon daal moo ko reeteet moom. waaw sëñ Abdou Karim Touré mel na ni moom lañ ne moom la Seydina Jibril xaw ma lan daan jël melokaanam ak yooyu ngir ñu xam ne du kii. la daan wax ne def leen ma ni saxaaba yi doon def rasulullah waaye ku ma def ni saxaaba yi defoon rasulullah ma defal la na rasulullah defaloon saxaaba yi mu tax naan mag ñi saxaaba yi ñooy seen bay ci diine saxaaba yi ñooy seen bay ci diine Cheikh Ibrahim kon Baabul Muridiin di moom waxa kii da ko jënd ba mu jar. alhamdulilah sëñ Abdou kon yan kàddu ngay tëjee rek bu ko defee ñu ngi santaat bu baax suñu mbokku internet yi ñuy topp di leen wax ne yéen a ngi ci Kourel Vision service du mouridisme ñu ngi woon fi tey Touba Rufisque fii xam naa ñu bàyyi sëñ Abdou rek mu def ay kàddu yu mujj bu ko defee sant gërëm ñu doxante dig daje xam naa ne moom gars yi naan gu yokk mar lañ def fi mu ne waaw wax dëgg yàlla kon sëñ Abdou ñu bàyyi la da nga def say kàddu yi siyaaranteeg tàggatoo bu dul tàggoo nag ndax dañuy joxante dig daje moom. ndax di sant yàlla bu baax nag ci jotaay bi di sant bu baax waa Kourel Touba Vision ci yéene gi nga xamante ne jox nañu ko. ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa waxtaanee Badar waxtaanee gaa yu baax yi ak sant yàlla. waaye Cheikh Ibrahima li ñu ci war a jàngee rek mooy pas-pas ak dogu kenn ku ne xam ne Seydina Ousmane teewul woon ci Badar teewul woon ngir amoon ngant ndax soxnaam Roqaya moo tawatoon yonent bi digal ko ngir mu toog waaye pas-pasam tax na yonent bi bu muy sédd ñi demoon Badar moom da koo sédd daal Talha kazalika demul woon waaye pas-pasam moo taxoon ñu sédd ko ba ñu sédd loolu loo ciy jànge nit mën naa bay dem Badar am tolluwaayu Badar am gaatu Badar loolu nag pas-pas la am dogu kon képp ku am pas-pas ni saxaaba yi amoon ci dogu ak pas-pas dina la yéege ba nga àgg ci gaatu yi nga xamante ne ñooy waa Badar yi kon dégg nga lay fàttali ne ñun ñëpp loolu ñun war nañ koo def yitte waxuma sax am loolu sax waaye buñ góorgóorloo war nañ ko mën a dépassé si ñi nekkoon Badar moom yàlla dimbali leen wa saabixuuna waaye nag ku leen jéem nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax ñooñu mooy ñi nga xamante ne ginnaaw Badar lu ñu defete yàlla xool loolu la moom baa yàlla
waa Badar dañ leen bàyyi yàlla am ci saxaaba yi ñoo xamante ne dañoo fekkoon Badar ginnaaw Badar dañuy def ay mbir yu yéeme yu doy waar yoo xamante ne yu kiimaane la bu ñëwee di ko clamé yoon ci fas la naan moo fekkoon na Badar kon bàyyi leen ci moom maanu leen ci moom. kenn du bindal bàkkaar ku fekk Badar ak ku fekk woon ko day waaye nit ki nag mën naa góorgóorlu nag dugg foofu nag am gratu ñi nga xamante ne ñoo fekke woon Badar fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sarrafi walaw bi xaddi dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunainin wa sabar wa yawma badrin wa nasar alhamdulilah kon de xam naa ñu ngi sant bu baax a baax di wàcce suñu kàddu di wax ne rek yéen a ngi doon topp jotaay bi fii muy Jawahirun Nafis ci kuréel vision au service du mouridisme ñu ñëwoon fii tey Touba Tëngéej ñenn ñi di ko wax Rufisque ci gox bu ñuy wax Colobane 1 bis fekk si fii suñu mbokkum taalibe suñu Abdoulahi Jonn ñu ko wax seen ñenn ñi ko wax suñu Abdou Paté ci gone yi nga xam ne ñoo ko miin ci tur woowu muy ab sëriñ daara di jàngalekat di kuy tasaare xam-xam di ko bëgg xam-xam ak njàngaleem sëriñ bi di taalibe Sëriñ Tuubaa nag di ko sellal aw doxin di ko sàmm ak taalibeem ñu ngi ñaan suñu borom li ñuy yëkkati jéego yeeg dem yeeg dikk ji yëpp yàlla na ko sëriñ bi dugal ci raafuxtu fi xidmati tawfiq xaalixina liñ ci tëjee suñu kàddu rek mooy li mu wax léegi ci yéene ju sell ak yooyu am na solo kon dañ koy dénkaat mbokki taalibe yëpp rek ndax kat wax dëgg yàlla Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom lañ tëjee ay kàddu bi ñu noppee ngasum raay bi gis nga lañ ca wax te moom dikkoon na ca ngas ma bis ba ca dellusiwaat rek ci la wuji yaakaaram ji Sëriñ Tuubaa te loola bañ paree rek gis nga dañoo dellu ci Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mu ne leen dem leen ci Alaaji Fàllu yéen ñi doon gas raayub Sëriñ Tuubaa bi buñ dikkee Sëriñ Fàllu dal leen dem leen ci almeeri ba waa barzax yi gis leen ba xam ne yéen ñi yéen a doon gas raayub Sëriñ Tuubaa bi kon nag loolu day tekki rek yéene ju sell kon innamal ahmaalu bi niyaat ñun nag nañu dugg fi Sëriñ Tuubaa duggoon rek woon niyaat yi tabaruku bi saadaati yàlla ñu sëriñ bi defal suñu bëgg te dolli ñu ak taalibe moom daal moo xam ni mu bëgg ak taalibe mel ni yàlla nañu ko def ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall barke Badar barke bi Laylatul Qadr barke weeru tedd bi sëñ Abdou ñu ngi lay santaat di la gërëmaat xam naa ñu tàllal rek nga def ñaan insha allahu taala ila wali almu'minina wa sakur wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur